mbokk yi ñoo ngi fii ci Tivaouane ci quartier bu ñuy wax Kawsara waaye nag nekk ci daara alxuraan sëñ Mouhamadou Mbaye Selko daara ji nag daaw ginnaaw tabaski bi lañ ko ubbi waaye bis bi ñu ko ubbee tamit dañ ci am tawféex defoon ci benn journée médicale waaye tamit teg ci xeer bu njëkk daar ci jàkka boo xam ni dafa ànd ak daara ji nag ki ko taxawal mooy sëriñ Cheikh Balla Mbaye nekk doom ci jaaji Mbaye bu Cheikh Mbaye bu sëñ Mouhamadou Mbaye sëñ Mouhamadou Mbaye nag daa bokkoon ci mag ñi nga xam ni jamono na ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye itam am tawféex am xaas ziyaare ji ko xumaag ziyaare ko ci njaareem ba loolu tamit jural ko lu bëree bari barke boobu nag moo ñuy topp séddee tamit di xeeñtu liggéeyu maam yi ba am yéene nag fàttaliku sunu maam te ku ne xam na ni sëñ Mouhamadou Mbaye Selko bi muy jógee ci dëkk ba mu nekkoon di ñëw Selko jàngale ko alxuraan di liggéeyal alxuraan moo tax tamit séddi di ko fàttaliku taxawal barab tudd ko waaye dafa daare alxuraan mébét fi jàkka waaye tamit bis bi nga xam ne dañ ko doon ubbi danoon defan consultation gratuite maanaam nit ñi di ñëw ñuy seet seen yaram di leen jox garab yi ñu yittewoo te duñ ci fay dara bi ñu ko defee daaw itam ñu am ci lu koy suñ jot ren ji nag bi mu jubsee dëkkandoo yi di ko laajaat moo tax tamit ren ñu gën a yaatal journée consultation gratuite bi xam naa dañ dugg ci biir bu ko defee tamit ñu wan leen image yi nga xam ni mooy déroulé ci événement bi muy journée consultation gratuite jërë ngeen jëf. fii ci daara Serigne Mouhamadou Mbaye Selko daara alxuraan ji ci bis bu am solo bi nga xam ni ñu ngi ko fiy taxawal ren ji nag moo nekk 2e édition ñu koy def at mu jot dimanche bi jiitu ginnaaw tabaski consultation gratuite bi nag ren dañ ko gën a yaatal ndax def nañ fi dépistage diabète dépistage tension dépistage hépatite B waaye tamit doon nañ saytu seen yaram ginnaaw buñ ko saytoo ñu xool garab yi nga xam ni yittewoo ngeen ko ñu jox leen ko te doo ci fay dara yi nga xam ne amu fee tam ñu bindal leen ko te am yéene tam fàggul leen ko bis bee tamit ren am nañ ci lu koy njot ndax mbokk yi jóge nañ ci barab bi fasantikoo ñëw teewee bis bi am na ñu jóge Selko ñu jógee Njiite ñu jógee Kër Bakar Kër Malamine waaye tam yeneen quartier yi nga xam ni ñoo nekk Tivaouane wër Kawsara ñoom ñëpp teew nañ fi kon kay xam naa ni dañuy ànd ak yéen rek bu ko defee ngeen gis image yi te di leen fàttali nag ki nga xam ne moo coordonné bis bi mooy docteur Pape Mamour Ndaw mu nekk doomu Tivaouane doomu Kër Cheikh waaye ànd ak ki nga xam ne moo jiite daara ji mu Cheikh Balla Mbaye nekk doom ci El Hadj Diadia Mbaye El Hadj Diadia bu Serigne Cheikh Mbaye bu Modou Mbaye mi nga xam ni moom lañ duppee daara ji kon nag dañuy ànd ak yéen bu ko defee tamit ngeen gis déroulement événement bu am solo bi nga xam ni mooy am fii. mbokk yi ni leen ko wax woon rek ñu ngi ci bis bu am solo bi muy journée consultation gratuite bi ñu def ci daara sëñ Mouhamadou Mbaye te ni leen ko waxee rek ki jiite daara ji nag mooy Cheikh Balla Mbaye waaye bu dee wàllu journée be tamit lépp ñi ko teg ci loxo rakam Pape Mamour Ndaw yaakaar naa loolu moo gënal waaye nag dañuy wax docteur Mamour Ndaw moom moo jiite cours de journée bi kon sëñ Mamour rek dañ lay jox kàddu gi bu ko defee tamit nga yëkkati ko wax soleil bis bi waaye tamit nga soññ mbokk yi ngir ñu gën a roy ci jëf ji nga xam ni sëñ Cheikh Mbaye da koy def dañuy wax moom lu baax moom daa baax waaye nag lu mel nii dafa tumuranke kon nag day nekk li gën kon nag sëñ Mamour dañ lay jox rek bu ko defee nga yëkkati ay kàddu par rapport ak journée bi. bisimilah rahmaani rahiim nawalillah auzubillahi mina shaytaani rajiim ñoo ngi ziar baax sëñ Massamba di ziar ba waa Moukhaddamatoul TV di santaat suñu borom baax ci jotaay bi nga xam ni teewewaat nañ ko daaw teewewaat ko ren di loolu ak cant la di rafet lu baax nag amel gi di ki dolli di sant nag Cheikh Balla Mbaye di nga ñaanal suñu borom kattanal ko mais ko gul fan
defal ko wërsëgu yaatu ba lépp loo xam ni yéene na ko su borom mën loo ko lu kawe njottam ñoo koy ñaan ci barke borom Tuubaa di rafetlu bis nga xam ni yu ci mel ni tey gi dafa mel ni day mel ni waa askan bi danoo xaar lu mel nii naa soo xoolee boobu ba tey ñoo ngi ci lim bi takku na yaakaar naa ni jamono yi sànq ci ginnaaw rek àggoon nañ ci lu tolloo 300 ci li nga xam jot na leen a gis te ci yaakaar naa ni romb nañ xaw nañ ko romb lu bëri boole ci amal ci loo xam ne defal nañ ko ci mel ni dépistage hépatite B nga xam ne doon na feebar boo xam ne bu bëri ay jafe-jafe loo xam ne dina faral di feeñ ci nit ñi nga xam ne am nañ ko te xamuñu ko amaana ñu ci bëri suñ koy xam day fekk benn stade bu xaw a tardé dañ ko am bien vrai que am na ay stratégie yu ngay def yoo xam ni dina ko mën di dépister ci jigéen ñi nga xam ne am na foo xam ne toll na fa moo jigéen ci wérul waaye su weesoo yooyu matuwaay lu ci bëri occasion yu mel ni la mën a am ngir mën ko dépister te am nañ ci benn taux de positivité boo xaw am solo ci wàllu diabète aussi xool nañ ci am nañ ci ay nouveau cas yoo xam ne tey ji mosu ñoo na xam ne ay diabétique lañ tey ji lañ doo xam ne am nañ diabète muy lu am solo aussi ba ci noonu ci wàllum tension aussi am na ci ay yoo xam ni xamoon nañ ko arrêté woon seen suivi ñu woowaat leen expliqué waat leen defaat leen contrôle tegaat leen ci yoon faj tamit mu doon loo xam ne lu am solo la ak yeneen yi nga xam ni ay feebar yi yoo xam ni wàllum biir estomac wàllum soñ mi grippe yi nga xam ne xew na fan yi ak yeneen yi nga xam ni ci wàllum der la donc yooyu yëpp soo xoolee ci gis nañ ko fi tey kan mu doon njariñ loo xam ne dañ ci li tax ñu jublu ko xam mooy jubloo feeñal njariñu ak solo bis bi njariñ ak solo bis bi di ci ñaanal ki nga xam ni moom moo ko organisé muy suñu Cheikh Balla Mbaye yàlla su borom guddal fanam bi te dolli ko mën-mën bi dolli ko mën ko lool ba lu kawe njottam di ci santaale te mbokk yi nga xam ne ñoom ñoon ci jàpp aussi mooy yenn docteurs yi nga xam ni jóge nañ ba Thiès te ñëw jàpp ci bis bi nga xam ni su fekkoon ne ñun kese rek du jàppandi waaye def nañ déplacement ñëw tamit appuyé nu ba nga xam ni lii lépp mën naa nekk ñoo ngi leen ci sant bu baax tamit ci loolu di santaat baax tamit comité organisation bi yow Sig Mass ak ñoom Sëñ Laay Ndour ak yi fi nekkoon ñëpp ñoom soxna Fatou Marème gars yi yëpp nga xam ni Baye Madiama ñu taxaw nañ ci taxawaay bu rafet ba nga xam ni solos bis bi mën a dëppal li nga xam ne noonu la ko bëggee woon kan xam naa ne foofu la ñuy ci tënk rek foofu la ñuy yemale suñu cadre rek di ñaan suñu borom mel ni ñu fekkee ko at yi di ñëw te ñu gën ko gën a yaatal incha allah rabi te di ci soññaale képp koo xam ne rek gis nga lu mel ni mën koo def ndax njariñu askan la te yàlla mën loo ko tamit nga defe ko nga fexe ko def ngir tamit njariñu askan bi tamit ñoo ngi leen di ziar baax di tubaat baax xam naa kàddu moom xaw naa kii waaye dañuy jëm waaye tàmmuñu ko tamit sant nañ baax a baax jërëjëf. mbokki internet Moukhaddamatoul TV tey ñoo ngi fii ci Tivaouane ci quartier boo xam ne site quartier xaar yàlla bi nga xam moo nekk fii ci Tivaouane nekk ci boori lycée bi nga xam ne si mooy CM4 tey jii nag daara ji nga xam ne si sëñ Cheikh Balla Mbaye moom moo ko taxawal di daara joo xam ne si wax dëgg yàlla depuis bi ñu ko ubbee léegi mi ngi def liggéey bu am solo di def chaque année ne journée consultation xool mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ji tund wi ak li wër quartier bi yëpp ñu ñëw fi toute la journée di faju di xool seen yaram ba tax tey jii ñoo ngi fii ci bis bi ànd kook ñoom dañuy laaj ki nga xamante ne si kenn la ci daara ji bokk ci ñi nga xamante ne si am nañu ay ndong ci biir am fi responsable bu am solo ñu jox ko rek mu présenté wu ak lan mooy taxawaayam ci bis bi. asalaamaaleykum kilifa gi ñoo ngi siyaare tey waaw fii de daara ji bees la joo xam ne Cheikh Balla moo ko fi tabax ne xale yi nañ ñëw jàng waa koñ bi yëpp ñëw jàng amul fay moo jël suuf saa bi en charge di ko fay ndosee ko këram daara ji sax kenn du fi fanaan moom bu kii moom mooy tëj daara ji gas na fi teen pour ku soxla ndox ñëw fondement na fi juma pour ñëpp ama loolu ku yàlla dimbaliwul doo ko def ku yàlla dimbaliwul doo def loolu nag ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko ci ñaane yàlla mu am ci ndam yàlla nag gën a man lii muy def nii ndax fii lii mu def nii koñ bu nekk am na ku ko fa man ci def ko fa kon bu ko ci yàlla xiiree mu def ko ci ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm maanaam nee naa samay doom kenn dootu dem vacances ku ci école tëjatee na ñëpp ñëw jàng ndax kenn du jóge ci àll ba ñëw di leen jiital jumaa ji loola gàcce lay doon ci ñun
ndax kaay xam sa diine kaay jaamu sa borom ñu defal la ko loolu ku la ko defal wàccoo na ak yow nee naa ëllëg lay du am ndax kaay xam sa diine kaay jaamu sa borom kaay teen baa ngi kaay rot jaamu lap taxaratul xadas ak tadoor xabas yëpp nga mën ko cee am loolu ko ko defal na lu rëy defal na lu rëy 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 ñu sant di leen gërëm